ñun waa kër Sowru Niang Kaolack ñoo leen di tatagal te leen dox seen wàccuwaay te leen wax bisimilah lépp loo xamante bi rek laaj ngeen ko mu nekk luñ xam wala luñ dund fekk ko ak suñuy waajur incha allah rek nañ leen ko leeralal incha allah. waaw jërëjëf sëñ bi tontu yi leer na ñu leen di commencé ci mooy lan moo tax ñu sos lii nii dëgg-dëgg maanaam màggal gi la wala ak dëgg boo xam ne avant lii la woon. wax na jërëjëf lii du daayira nga xamante ba mii di wax ak yéen moom la ma tuddee rekkoon it taaliba Cheikh Sadio Mbaye moom ci jëmi boppam waxoon na ma bañ koy sëñ Bassirou di wax ndaw li sëñ Bassirou yoon ak ndaw li Cheikh Sadio yónne woon Kaolack ñaari ndaw yooyu ñoo daje ca kër gi ku ci nekk ne kii na ko Cheikh Mouhamadou Bassir ne na bëgg nañ ngay togg ndab di ko yóbbu Porokhane booba ndaw bi ñu ko toggee ñu ngi koy teg Ndorong te penc ma 46 bi moo ko doon andi fii Porokhane ndawul Cheikh Sadio Mbaye itam ne ko Cheikh Sadio Mbaye moo ma yónni nee na Cheikh Mouhamadou Bassir nee na ngay togg ndab di ko yóbbu Porokhane te jamono yooyu ñaari kilo la njëkk a sóor ñaari kilo yi ceeb ñu dem bay togg booli boobu buñ ko masaana togg man mi bokk naa ci ñu ko doon andi man ak sama baay ak bàyyi maxtaan ne mi nga xamante bii moom la yàlla dénkoon lii jiitaluñ ko ci mu nekk nag loo xamante bii suñu borom subhaanahu wa taala moo ko defaloon suñu waajur muy law ba ci ñun mun nañu wax ne rek ndoxu siti la liggéeyal Serigne Touba ak Soxna Jaara ndoxu siti la ci famille bi ndax ñoom ñii seen baay Makhtar Niang ak rakkam yi kenn nga ni Aliou Sane Niang seen baay moo doon yenu booli bi ñu andi ko ba Cheikh Modou Moussa Ba booli boobu moom la doon terale Mbàkke booli bi ñu doon jëlee Kaolack moom lañ doon terale Mbàkke yi waaye léegi macha allah li nga xam ne Pastef rek moo am solo ak liggéey ak nangu kenn mënut a wax ne ñaata booli la ñuy defar nekk kenn mënatu koo wàññi ceeb bi kenn mënatu koo wàññi kon lu barkeel moo am solo ku ko amalee ñaari kilos yi ceeb avant 1950 ba jusqu'à présent kenn mënut a wàññi li fi nekk kon loolu nga xam ne liggéeyal Serigne Touba ak Soxna Jaara dong ginnaaw yàlla ak Yonent bi moo yenal te ñun loolu dañ ñu ci nàmpatal sama baay yore woon ko ba jóge fi bàyyi fi taawam buñ naan almuxtaar mu mag ma ak i rakkam bi fi Lamine jógee ba ni ko Maxtaar yore ni mu fi jóge ni bii ginnaaw yàlla ak Yonent bi bii mooy premier màggal suñu diggante ak moom ba mu ñëwaat ne gannaaw dara naqari wi sëñ bi ñu dégg kàddu yi xam ne kàddu yi lépp am na solo te li nga wax gis nañ ko yokk bi moom ñëpp teg nañ seen bët ndax yaa naa ni ñu jàkkaarloo ci mbana waxuma la ay ñaar kilo mais ay saako la ñëw yoo xam ne yàlla na yàlla def ngeen gën koo man rek te ñëpp gën a topp sa ginnaaw gën laa déggal comme ni nga ko waxee rek ndax ku yàgg a toppee ku ne da nga mujj jiite te buñu dégg si biir kàddu daal loolu la jox ñu lay sant bu baax a baax te di la wax ne noo gisee taxawaay bi nit ñi ak kii bi daal ak liggéey bi taxawaay bi ñun mënuñ cee def dara lu sant yàlla ndax liñ la wax rek man doom laa maay bàyyi ci ñii mais suñu xalifa di Baye Omar dafa nekk à l'heure actuelle Paris mais bu fi nekkoon moom mooy xalifa bi mais man maa topp ci moom mais Ibrahim mi toppoon ci Maxtaar mooy jóorinu kër gi nag noonu la mos a doxee sama baay daf doon wax mag na jiitu ñu si des topp ci gannaaw kon loolu ñun ñu ngi ciy sant yàlla bi ñu yaree ci loolu xàmmeewoo kii ak kii tout le monde ñëpp li leen ñor mooy liggéeyal Serigne Touba te ku ci nekk bu bis bi ñëwee da nga miraas sa bopp pour def ko ci bés ñoom ñëpp nag kon ñun du ñu def lu dul sant suñu borom subhanahu wa taala xàmmeewuñ ma Samba xàmmeewuñ ma Demba lu dul toppante gi nga xamante ni moom la waajur yi toppante woon ba ci mel nii kon bu ñu yàlla defalee dañuy sant suñu borom subhanahu wa taala tey yeesalaat nag suñu cofeel ak suñu jaayante yoonu Serigne Touba ñaan suñu borom subhanahu wa taala ki nga xamante bi moo nekkoon jëwriñu kër gi di Maxtaar tam wàcc at mii ñu génn rek bii nekk màggal bu njëkk wallahi azim xool yëpp tooy nañ waaye xam nañ ne lañu sëñ bi waxoon rek moo ci nekk bi mu wàccee àdduna kee Maxtaar la woon mais am na ay maxtaar yu nekk ci kër gi man mii di seen baay
loolu leer na ma nañ ne ay Maxtaar ñoo nekk ci biir kër kon laxasaayuwaat rek jaajjuwaat te gën a teguwaat ci yoon liggéeyal Serigne Touba ak Soxna Jaara loolu daal la suñu bàyyi nekkoon suñuy mag nekkoon ci ñu nit ci la ñuy nekk rek ba keroog ñuy faar bëgguñ leneen nag lu dul liggéeyal yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Soxna Jaara ndax ci loolu la ñu fekk te macha allah ñu ngi ci bu baax a baax. sëñ bi ñu dégg kàddu xam ne kàddu yi rafet na trop te kàddu yu wér la waaw ñu wax ne kooku noonu ñuy wax Maxtaar yàlla na ko yàlla yërëm sax reetaan ndax lu baax dong mu am solo ndax lim liggéeyoon ci lu baax moo ci nekkaat nii ba léegi di ko nii ñu jëlaat lépp dénku leen ko kon yal na yàlla def yan bi waaye seen kaw te yàlla taxaw leen ci doole Cheikh Ibra ak Soxna Jaara mi nga xam ne moo war a bis bi di wax ne looy dénk mbooloo mi rek ak di ñu ko dénk ñun ñi ñëpp ndax ñun si yéen lañ bokk rek moom li ñu leen di dénk rek mooy li ñu suñu way juru boobu doon dénk asgor war nay moytu ñaar yaa tooñ ak seetaan ndax yaa tooñ ne na bokk na ci li nga xamante bi day xajamal dundu nit da lay ñàkkloo jom da lay ñàkkloo fayda seetaan it kas bu dong la lay andi maanaam wax lu dul dëgg ndax boo baree lee seetaan da ngay bëri looy nett te ku yàggal nett li rek boo amoon demee ba gisoo loo nett rek di nga kàcc moom loolu doon ñu ko dégg ñu ni moom la ñu dégg yàlla it ñaan suñu borom subhanahu wa taala ni mu sàmme woon Kaaba ni mu yàlla sàmme Kaaba ak yàlla nañu yàlla sàmmal kër gi sàmmal ñu suñu doom yi suñu njaboot yi ci barke Mouhamadou Rasulullah barke Cheikhul Khadim barke Cheikh Mouhamadou ndax gis nañ ci ñoom loo xamante bi lañ gisoon ca Baye ñu doon topp seen Baye doon topp it ba suñu joon yàlla tey comme li ma la wax rek wallahi azim nañ yàlla mu ci làmbañ ak mais macha allah suñu xol sedd na suñu xel dal na tey lii lépp incha allah bi xalifa bi dina ko dégg ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di ñaan rek mooy ñu def nii ñu def ni tey mu rafetal ko jël seen yéene jël seen hadiya yëpp ñëw jox ko seen mag di seen jëwriñu kër gi ci Ibrahima yi xooluñ lu mu def yëruñu contrôlé wuñ ko defuñ ko dara loolu nag moo mos a am ci kër gi ñuy ñaan rek loolu yàlla na sax toppante ga daal li ñuy fi bàyyeew la yàlla nañu ko suñu borom téel ñun loolu mooy suñu problème te it seen maam bu ñaanaloon na nem am naa dara ci Cheikh Mouhamadou Bassir jëmale ko ci ay sëtam kon ku gis ay sëtam xam ne moom amoon na dara ci Cheikh Mouhamadou Bassir loolu nag barke boobu bu seen maam amoon wallahi azim man de moom laay ñaan chaque jour mu sotteeku ci seen kaw ndax seen baay liggéey na ko ci kër gi seen i baay ñoom it liggéey nañ ko ci biir kër gi kon alhamdulilahi rabbil alamin gudd fan rek lañ leen di ñaanal ak wér li may wax nag waxuma ko sama coobare bopp mais ci turu xalifa bi laa koy waxe muy Baye Omar nga xamante bi bu fi nekkoon du ma wax moom moo ma waxloo moo ma jëfloo moo ma def rek kon ci turam laa wax ñaanal ko moom mu yàgg fi loolu tuddoo ñaan ci barke sant nañ ñëpp gërëm ñëpp boo tuddee cant bi rek teg ko ci loxoy géew Ibrahima rek ëmb na leen asalaamaaleykum. ñu ngi lay nuyu ci bis bu tedd bi ñu nekk muy bisu Soxna Jaaratullaahi. waaw di leen ndokkeel di leen wax yal na yàlla nangu ziar. waaw di leen pour laaj ne maa ngi nu ngeen gisee kii wàññi ndax yéen si wàññi leen fekk moo tax nu ngeen gisee wàññi ak financement la jëlee ba métti ndax ku gis li xam ne caaxaan di ndax gis ginaar yi gis nag nga xam ne lii ay caaxaan di gis fii waaw si loolu daal ñu commencé liggéey bi ak waxtaan bi. maanaam gestion bi nga xam ne mooy gestion màggal gi mënuma cee wax am na ñu koy wax waaye daal li ma moom laa leen mën a wax li waral màggal gi ci ñun ak li waral bis bi ak li waral taxawaay ak li waral liggéey diggante suñuy waajuroon ak Serigne Bassirou suñuy baay ak Serigne Bassirou ndax ci jamono su magal Porokhane ma sant Serigne Bassirou daan woo mag ñi nga xam ne tey ñooy taalibe yu mag di leen sas boolu Porokhane sama ñoom bàyyi daan indi par benn boolu Porokhane
daanaka tàmbali bi ñaari kilo ceeb la daan doon léeg-léeg ñu togg xéewal am ñu togg ceebu ganaar léeg-léeg xéewal am ñu togg ceebu ndawal léeg-léeg xéewal amit ñu togg ceebu jën waaye daal li wér mooy bool bi danañ fexe ba bu ma ñëwee suñu waajur yooyu indil ko Serigne Bassirou fii ci Porokhane loolu waral tey liggéey bi moo waral it taxawaay bi loolu moo waral it lii ànd ba pas-pas bi ca mag ñi la woon ak Serigne Bassirou pas-pas bi ca mag ñi la woon ak Serigne Touba ndax ñun ñi nga xam ne tey ñooy taxawee màggal gi fii suñuy waajur dañoo jébal woon ci Serigne Touba man sama maam bi jur sama baay fekk na Serigne Touba xamaa ca gànnaar dégg nga Cheikh Mor Thioune sunu maam Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye sunu maam Cheikh Samba Diarra Mbaye ak Cheikh Samba Mbaye sunuy maam la Sëñ Touba la sëñ kon liggéey bi noonu la def xam ne daal bool bi pas-pas mag nga la woon ñaar gi nag moo nangu ci doom yi ak sët yi ba sëñ Moustapha jox ñu digalul ñiy togg bisu màggal gi waa kër Soxna Jaara yi nga xamante ni ñaar fukki kër la ak juróom-ñett kër ku ci nekk sa ndekki ak sa añ ak sa reer sëriñ bi sëñ Moustapha moo ko digaloon ma tax wax ko ni mu ko bëggee xamal ko ne ko am na mën naa ko defal sama bopp am naa taalibe yi ma ko mën a defal am naa doom yi ma ko mën a defal waaye yow laa ko sas ak sa néegum ndey ak sa néegum baay ak ñi nga àndal liggéey bi pour ngeen taxawal liggéey boobu nag mooy dox ba léegi ñu ngi am suñu borom mu gën a jëm kanam di ñaan suñu borom ñu gën koo mën sëñ bi yàgg ñu koo digg ñu yàgg koo def sa borom ñu buntu baabul xëy may nu xeewal wërsëgu ñëpp ci dëkk ak ay milliards yu bëri bañ mën tee liggéey sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara loolu moo waral waañ loolu waral liggéey. waaw dëgg la sëñ bi ñu dégg kàddu yi rek xam ne li ngay wax ni lu yàgg am na liggéey sëñ Tuubaa rek moo tax ci leen la fekk xam naa ne wax ji moom leer na nañ leneen liñ ci yokk rek mooy positif bi ak pas-pas nga gën ñu see soññi comme ñun si waañu lañ bokk rek ndax ñun ak yéen benn la ndax mu dégg ñu taalibi sëñ Moustapha sëñ Bassirou si Abdou Lahad parce que ñun dong ñoo fi daje ñuy wax nga gën ñoo ñaax ci waañ wi rek ak liggéey bi surtout liggéey bi ndax bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw fii duñu liggéey daal te loolu noonu yaakaar naa andiwul nit ci maam Jaara li mu am da koo liggéey ba am kon boo ko dikkee boo fekkee moom nga dikkal da ngaa war a ñëw ngir summeeku nga liggéey ci loolu lañ bëggoon gën ñu cee ñaax gën ñu see ñaax pour gën ñu cee soññ daal ndax ñu xam nañ ne lépp benn la sotti si ak def si ñëpp yëpp. xam nga li am solo mooy li ma la ci sama njëlbeen wax rek ab taalibeem dafa war a xam ne moom mooy matériel sëriñ bi bu ndigal jibee bu joxe ko buñ ko yeewee mu delluwaat ci ay yitteem bu ndigal jibee mu tàbbi ci ndigal la def ci lum ci mën ak lu mënul ngir fexe cee dàq ñu gërëmal sëriñ bi bu ndigal la jeexee ba sëñ bi yeewee mu delluwaat ci liggéey bi ndax yoon wi devise mooy liggéey d'abord jaamu yàlla sëñ Tuubaa woon jàngal nañu loolu ak njabootam jàngal nañu loolu lépp ndaw nag dégg ngeen sëñ Sall li ma waxoon te sëñ dañ ma jox ndaw yi ma def ñoom sëñ Tuubaa defal ci man loolu doy na soññ ci ndaw rawatina jamono bi nga xam ne lislaam bi dafa dominé léegi bu njëkk ak léegi du benn léegi xale yi daanaka ñëpp dañoo laxas wutali Sëriñ Tuubaa am pas-pas wutali Sëriñ Tuubaa waaye nag bu liggéey Sëriñ Tuubaa taxawee su fekkee ne da nga doon taalibe laxasaa yu fas yéene liggéey waroo ko boole lenn caaxaan parce que mu ko war a boole ak liggéey Sëñ Tuubaa mi xam waxul xale tout tànk la dama tout tànk def moo ko kon su liggéey bi tàmbalee ba nga tàbbi ci li nga def mooy laxasaayu liggéey ci ba am ngërëmal sëriñ rawatina nag di def ay berne di ko gani Soxna Jaara ku ne xam na ne Soxna Jaara doomam ci am na pay yow mii tey boo tukkoon ñëw fekk ñu
ku ñuy toppatoo sa waajuru jigéen boo amee àddina ak la ci biiram da nga ko defal ka la koy toppatoo rawatina sëñ Touba mi nga xam ne am na fay tey gan ñi nga xam ne tey ñu ngi leen di gën di soxna jaar di gën di waajuram xam nga ne kenn ku ne xam nga ne bu la sëñ Touba fi nga dimbale ku la neex te loolu moom solo loolu nag li koy maye mooy pas-pas am pastif am jom nangoo liggéey waaw te nangoo liggéeyal seen loolu rek moom solo kon nag yàlla na yàlla defal dégg tey ñuy ñaanal nga xam ne tey moo nekkoon jëwriñ ji muy Maxtaar di borom kër gi seen bon liggéey bu rëy bi alors sama borom def mu yem suñu borom dëkk ak Serigne Touba njabootam yàlla lépp luñ ci am yàlla nañ ko bokk ak moom liggéey bi li muy rëy neen na ko fekk bari sax gamoon yàlla na ko fekk moo képp ku naan àndal liggéey bi te mu jiitu ñu ngi leen koy ñaanal te di rafet jot ñoom ndax ñun doon nañ ay murid waaye buñ demee ba ku ñu xool ne murid yaa ngi nii moom la ndax lépp lu am da koo tabal ci liggéeyal Sëriñ Tuuba ak njabootam woo ci ñëpp nag néegu ndeyam néegu baayam ay xaritam ay àndandoom ak ñoo xam ne sax xamu leen ne kay leen ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuuba ki la wax loolu bi dimbali laa bëgg a bindal waaye loolu taw feeku sëñ bi la kon nag yàlla yokk leen xere ko àjjana te taas ci barke ñu yàgg fi yàgg koo ñaanal te dese barke sëriñ bi waaw Touba moom mooy lépp tur yàlla na wuy borom rek Touba mooy lépp waaw point net boo ko tekkee yaa ngi dégg mooy loo xam ne dafay tege rek ci njub mooy net kon nag loolu seen site bi tudd yàlla ci Sëriñ Tuuba teg loxoom ak yonent bi yàlla ngeen ci am ndam doon dem ba mu doon télévision bu mag comme télévision yu mag yi waaw te ngeen gën ci di ciy def lu rafet di ci wax waaw lii nag yàlla bu doon suñ mujjeelu interview yàlla bu doon suñ mujjeelu màggal yàlla nañ ko màggal ay at sëriñ bi di ñu ko digal ñu koy def rek ba àjjana jërë ngeen jëf waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh